وحمدا لبارئ الأنام ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوح حمام على رسول العرب وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على مبر حقبه وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaw ñu ngi woon ci appareil respiratoire waxoon nañ appareil bi nu muy doxee indi woon nañ benn vidéo sax bu koy illustrer liggéeyam yëpp li ci ëpp importance mooy indi oxygène ci biir yaram bi ak génnee gaz carbonique bi nga xam ne moom la cellule yi liggéey produire muy déchet boo xam ne moom lay génnee. su ko defee appareil boobu aussi am na ay feebar yu ci aju waaw feebar nag bëri na lool. bokk na ci obstruction des voies aériennes maanaam yoon bi nga xam ne foofu la air bi jaar pour mën a dugg ci biir yaram bi mu fatt, soit nit ki dafa dugal dara, soit dafa am feebar bu tax cër yi funki ba tere air bi jàll normal, soit maanaam cër bi dafa feebar bi am lu mu produire loolu fatt, lu mel ni dëtt wala am lu tuuru ci biir daal tuyau bi fii air bi war a jaar ba fatt circulation air bi. Donc loolu obstruction des voies aériennes la. am na aussi otite, am na aussi sinusite, épiglottite, am na asthme, am na pneumonie, am na infection staphylocoque, donc bëri na. Donc dinañ ci tànn quelque comme ni ñu defoon ci cardiovasculaire jéem ko détail tuuti pour permettre nit ñi ñu am ci ay idée. tey nag li ñu bëggoon tënk ci lu gàtt mooy obstruction des voies aériennes, maanaam li nga xam ne moo mën a tere ngelaw bi jaar fu muy jaar pour dugg ci biir yaram bi. waaw bokk na ci li nga xam ne nit ki da koy dugal ci bakken bi wala ci gémmiñ bi mu jaar ci tuyau bi fatt ko. fatt bi nag mun na nekkee ci kaw gémmiñ bi mooy ci côté bakken bi noonu ba ci ginnaaw gémmiñ bi, wala boog ci après gémmiñ bi mooy mu dem ci tuyau bi nga xam ne mooy dem directement ci poumon yi muy trachée bi, bronche yi, bronchiole yi wala alvéole yi. li ci gën a siiw nag mooy xale yi nga xam ne dañuy utiliser ay objet lu mel ni égat, lu mel ni per, lu mel ni yooyu dugal ko seen bakken mu càng, wala ñu dugal ko seen gémmiñ war na ko mu rëcc dugg fi ñuy nooyee. su boobaa mën na tere ngelaw bi dem, ngelaw bi jaar normalement. te bu ngelaw bi jaarul normalement quantité ngelaw bi nga xam ne moom la yaram bi soxla dafay diminuer, te bu quantité boobu diminuer nit ki dafay wane ay signes. donc loolu lenn la ci li nga xam ne mën naa tere ngelaw bi jaar fu muy jaar normalement. wala nit ki aussi mën na am une infection de la glotte, mooy ci ginnaaw gémmiñ bi partie boobu cër yooyu bu fekkee dañoo neewi, bu ñu neewee dañuy augmenter volume. donc tuyau bi bu fekkee dafa neewi ci biir, kon ngelaw bi fu muy jaar day gën a sew, day xat. su boobaa débit air bi mooy quantité bi ñu soxla ci par heure wala par minute, quantité boobu day diminuer, donc day feeñ ci yaram bi. wala infection pulmonaire boo xam ne day indi ay sécrétion ci biir appareil respiratoire. donc lépp loo xam ne dafay tere respiration bi jàll normal, su boobaa c'est une obstruction des voies aériennes. su ne obstruction des voies aériennes haute nag mooy bi nga xam ne moom laa njëkk a wax ci xale bi nga xam ne dafa jël lu mel ni per wala lu mel ni bii wala lu mel ni benn objet boo xam ne rëcc na mu dugg ci fu muy nooyee, mooy tuyau bi ngay laal nii sa kanamu baat. bu dee góor la mooy am li nga xam ne mooy génn nii, bu dee jigéen du am dara. tuyau boobu mooy trachée. léegi nag bu fekkee loolu am na, lii war di jiitu ci yow mi nekk ci wetam mooy bu fekkee ne yow nit buy def santé nga, war nga comprendre ne am na ay manœuvres yoo war a def. lii jiitu mooy xale bi nga teg ko ci position boo xam ne dina gën a mën a noyyi, maanaam dina nekk à l'aise.
bu fekkee tëddal ko du nekk à l'aise jarul nga koy tëddal bu fekkee mu toog wéeru nekkul du nekk à l'aise bu mu toog wéeru na toog sëgg bu fekkee ne toog sëgg bi du ko arrangé na tëdd kon na tëdd moom mooy nañ xool position bi ko arrangé bi muy gën a nekk à l'aise balaa ñuy def dara ñaareel bi nit ñi jarul ñuy wër kii feebar parce que boo koy wër di nooyi ngelaw bi mu war a nooyi moom day fatt moo tax ku am ku lapp par exemple wala ku lu mel nii dal li ñu war a njëkk a def mooy defal ko aération di ko ëpp ibbi fenêtre yi bañ ñëw wër ko tiim ko boo ko defee da nga koy fatt te su boobaa da nga koy tere nooyi ba tey loolu mooy li jiitu position antalgique mooy position bi nga xam ne moo gën ci moom bu ci la gën a nekkee à l'aise ñaareel bi ñu permettre que mu am une bonne aération donc ñu libérer ko di ko ëpp ibbi fenêtre yeeg bunt yeeg yooyu nit ñi bañ ko wër fatt ko mais ñu may ko mu nooyi muy benn ñaareel bi bu dee ku def santé la war na xam ne am na ay manœuvre yu ñuy def lu mel ni manœuvre de Heimlich su mu ne Heimlich mooy lan mooy nit ki bu dee ki am fatt boobu am na 1 an jëm kaw yow mi nga xam ne yaa ko bëgg a dimbale da nga koy wëree ginnaaw nga mel ni ku ko ceinturé nga téye biir bi si suufu côté noonu nga mel ni ku seere sa loxo di ko tóojaale waaw di ko tóoj ngir mu mel ni kuy wàccu su ko defee di nga ko dimbale tuuti maanaam pour mu mel ni kuy geqi li mu dugal su ko defee loolu mën na ko dimbale loolu technique de Heimlich la te ñuy def santé normalement ñoom dañ ko war a mën def mais bu dee yow defuloo santé li nga mën mooy deuxième technique bi mooy nga mel ni ku ko sëggal waaw di ko mel ni ku koy dóor si ndigg li ngir peut-être bu fekkee ne bii la wala dara le fait que mu sëgg gémmiñ bi gën a suufee dënn bi soo koy fëgg nii mun nga dimbale peut-être bii bi roulé génnaat maanaam sens bu mu jëloon pour dugg sens boobu lay jëlaat pour génn moo tax bu njëkkoon suñu mag yi wala suñu maam yi bu nit daan fatt dañ koy rëq ngir lan ngir mel ni ku koy pousse pour mu expirer ak doole rek affaire bi day génn boo seetloo donc loolu tamit technique la boo xam ne doo ko def ak doole mais da ngay fexe ba naxante ba mel ni ku koy xaw a dóor nii rek ak nu mu sëggee noonu dina ko permettre peut-être dimbale ko mu mën a kii en attendant secours yi ñëw léegi nag obstruction yooyu dafa am niveau légère niveau semi sévère ak sévère niveau légère bi mooy bi nga xam ne du tere nit ki muy nooyi de temps en temps maanaam nooyi bi faible mais du ko tere nooyi du ko tere wax yooyu mais quand même mi ngi xaw a fatt boobu garaawul parce que mun na xaar traitement mun na xaar prise en charge donc boobu dañuy naxante pour mu am aération ak yooyu après incha allah loolu du war a garaaw ñaareel bi mooy semi sévère bu fekkee ne nag mbir mi dafa commencé mel ne lu koy tere nooyi dafa am ay signes yu koy wane mooy bu fekkee ne dafay nooyi bu baax wala nooyi bi gaaw waaye du ngelaw mooy génn day mel ni kuy fatt di aj dënn bi kanam bi commencé mel ni kuy weex muy am une pâleur des muqueuses mu mel ni ku commencé sonn mel ni ku commencé miir waaw su boobaa affaire bi sévère mi ngi commencé ñëw te mi ngi commencé sérieux kooku nag dafa laaj une prise en charge rapide lu mu gaaw war nañ ko yóbbu jéem a xool ban technique ak ban traitement moo ci gën a adéquat bu fekkee ne dafa sévère nag sur le champ boobu mën na rey nit ki parce que mën na ko fatt carrément su ko fattee mën na indi arrêt cardiaque su ko fattee aussi cellules yi du ñu nooy donc cerveau bi temps bi mu am pour loolu yàggul donc aussi il faut que ñu xool technique yi fexe ko mu am une respiration rapide maanaam ñu fexe def technique Heimlich bi wala sëggal bi wala yooyu pour mu mën a respirer normal donc signes yi muy def mooy yi mu wax sànq bu fekkee ne signe sévère lay doon nit ki di miir daanu wala faible wala kanam bi wéy maanaam muqueuse yi pâle mu wane cyanose muy feeñ bu dee ko xees la day gaaw a feeñ ci moom donc yooyu ay signes la yoo xam ne day wane ne vraiment kii moom respiration mu dafa dagg carrément te su boobaa moom li ko desee yàggatul donc aussi réaction bi dafa war a gaaw dafa war a efficace
mais li ma bëgg ñu jàngee ci mooy xale yu muy dal wala mag ñu muy dal ñu bàyyi xel ci cause bi li koy indi bokk na ci la fausse route. xale bu fekkee ne da koy nàmpal te nàmp bi moom maanaam mi ngi doog a nàmp nekk xale bu ndaw miinagul di nàmp di warax en même temps soo forcé nga bës ween bi meew bi giclé maanaam nga bës rek meew bi dugg bu baax loolu mun na ko coroxaan te coroxaan bi en général lu lay tekki mooy am na lu dugg ci voie aérienne bi su boobaa da gis mu sëqat wala mun na ko indil feebar. bu fekkee ne xale aussi day lekk ñu tàmmal ko tibb lu yem di lekk ndànk parce que bañ a yàkkamti y a ce qu'on appelle la coordination mâcher et déglutir maanaam nga yëy di wann absorption et déglutition maanaam wann bi ngay wann ak li ngay lekk ni nga koy wannee noonu loolu dafa am coordination bu mu laaj. bu fekkee ne xale yi amuñu ko parfois dina indi ñu def ay fausse route donc lekk ndànk bi dina leen arranger ak aussi bu fekkee ne dañuy fo ñu moytu les billes les yi nga xam ne peut-être mën na nekk ay perrak ay genre yooyu wala ay xaalis lu mel ni ay dërëm ay 15 yooyu ñu moytu parce que yooyu mën na nekk loo xam ne mën na rëcc te bu rëccee mën na lor xale bi. waaw ba tey ñu bàyyiloo xel nit ñi ne am na yenn infection ORL yoo xam ne mën na indi lu mel noonu bu xale yi amee lu mel ni ay sinusite wala rhinite maanaam soj bu sévère parfois da ngay gis seen respiration du yomb donc ñooñu aussi nañu fexe ba seen prise en charge doon lu gaaw ngeen teel leen yóbbu ñu dem xooli seen médecin wala seen kii mu bindal leen loo xam ne dina mën a décongestionner maanaam fatt bu mu fatt mu daal di oyof. ay garabam mi ngi fi loolu du dara mais problème bi mooy infection yi bu ñu ko xeebee mën na indi lu mel noonu donc bépp infection ORL même otite yi ñuy xeeb otite moom mooy infection nopp bu fekkee ne moom boobu ñuy xeeb noonu otite interne bi ci biir bu fekkee ne indi na inflammation des organes ORL yooyu yëpp mën na dem ba indi fatt ci fii nit ki nooyi donc jarut a xeeb te li koy faj lu simple la. amoxicilline rek boo ko jëlee antibiotique la boo xam ne baax na ci infection respiratoire yi anti-allergique baax na ci infection respiratoire yi parce que en général nit ki day def réaction allergique bokk na ci lu koy gën a sonal te réaction yooyu mën na di fatt tuyau bi donc lépp loo xam ne mën na tere entraver circulation ngelaw bi rek loolu aussi jël ko en charge dafa war a teel parce que ngelaw dafa nekk lu indispensable ci yaram mënu koo ñàkk. pour preuve nit ki boo téyee sa bakken mënoo muñ 2 minutes mënoo ko boo defee 2 minutes da ngay commencer sonn da ngay yëg ne carrément sonn na donc nit mën ngaa woor mën nga bañ a lekk mën nga bañ a naan mën nga bañ a loolu yëpp mën nga ko bañ a def waaye noyyi moom mënta ñàkk donc noyyi toll na si nit foo xam ne lépp loo xam ne da koy yàq da koy entraver dafay feeñ ci jëmm ji ba tax na xale bi nga xam ne day juddu sax judd bi yéex loolu mën na indi si xale bi lu ñuy tuddee souffrance fœtale parce que xale bi dafa war a jógee ci di noyyee ci cordon ombilical bi war a dem maintenant di noyyee ci dënnam donc buy jaar ci voie génitale yi maanaam buy jaar ci butitu njurukaayu yaay ji pour génn bu génnee rek dafa war a respirer parce que foofu dafa xat donc day bës dënn bi mais bu génnee rek dafa war a moo tax xale bu juddoo rek dangay gis mu inspirer bu baax loolu mooy déclencher appareil respiratoire mu commencer fonctionner donc bu fekkee ne trajet boobu jaar foofu génn yéex na rek parce que peut-être xale bi dafa am poids parce que peut-être accouchement bi dafa dystocique maanaam dafa yombul dafa am difficulté su boobaa xale bi mën na am souffrance fœtale te souffrance fœtale day feeñ ci cerveau bi xale bi nu muy réfléchir nu muy nekkee ak ñun yooyu yëpp da ciy feeñ sans compter maintenant yenn ci cër yi peut-être mën na bañ a kii normal donc
respiration dafa indispensable ba tax na li may gën a ñaan di gën a ñaax mbokk jullit mooy ñu def vigilance ak xale yi ñu gën a def vigilance ak xale yi xale loo ko bëgg bul ko bàyyi ak objet yi nga xam ne mën na ko lor donc yi ñuy foowee te ñun ñu xam ne c'est dangereux pour ñoom nañu moytu di leen ko jëndal wala di leen bàyyi ñuy foo ak moom am nañ leneen lu ñu war a mën a foowee lu dul loolu donc ñu góorgóorlu jàppalante xale yi fexe ba assurer leen seen croissance jàppale leen ba bu ñuy màgg jëm kaw incha allah ñu màgg fekk du ñu ànd ak laago mais bu ñu ko négliger bu ñu deful ndànk mën na indi si ñoom laago boo xam ne pour nga rattraper war ko du yomb te cerveau cër la boo xam ne bu xasee feebar pour nga faj ko du yomb nerf feebar la boo xam ne bu xasee feebar cër la boo xam ne su xasee feebar du neex a faj ainsi de suite donc ñu bàyyi xel bu baax ne appareil respiratoire bi ñuy xeeb nii bu simple bi ak am solo ci dundu nit ak am solo ci nit kon nag lépp loo xam ne mën na entraver loolu moo xam feebar la moo xam objet la moo xam ñàkk vigilance la moo xam lu mu munti doon ñu bàyyi xel ne loolu mën na jur lor boo xam ne kenn xamul noo koy réparer ba tax na incha allah ñuy ñaax suñu bopp di ñaax bépp mbokku jullit ci ñu gën a góorgóorlu ci appareil respiratoire boobu ak lépp loo xam ne mën na indi obstruction bi maanaam fatt bi ñu koy moytu di ko moytuloo xale yi in uridu illa islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh